Avant de commencer, on rappelle que le Sénégal est champion d'Afrique avec l'étoile sur le maillot. 21e campagne deuxième session gardez-vous dem tour droit classe 2015. président. naam. bañ a dugub moo la ko bës si réew mi fan yii. yëg naa ko. j'espère que Palais am na bañ a dugub. mais fii dañ ko lekk. kon xamoo luy bañ a dugub. man xamuma ko. mosoo ko lekk. déedéet ko waxul dëgg. ñaam ko xam nga bañ a dugub. aka saf. maître moom dégg naa àdduna lépp ay waxi beñe la. ak mën a fen. man nekk ma ci ñàkk fayda yooyu. ay nar la. mbokk yi asalaamaaleykum. waaleykum salaam. kanam gi miin naa ko de. maître kii kan la. Ousmane Sonko la. waxuma la woon ci bëgg wax Ousmane Sonko. Sonko mu sell mi ñuy dégg mooy dagg seen xol. man wi war na wujje tribunal ñun ñàkk ko ci kaso bi. waxal Ousmane Sonko mu sell mi. damaa lan. waxal Ousmane Sonko mu sell mi. ñoo bañ. damay gën a sa vidéo bi de. Ousmane mu sell mi. waaye yow. sama xaj. yabaate. ngëj. soo xamul numéro say dossier Mack Sonko. bis bu ñu ko génnee àdduna tukki. la ilaha illallah. yow moom xam naa bu Ousmane Sonko jàppee. ba def ko lu méttee métti. lu metti comme lan. lu sa yoon. wax ma rek man patriote la. mais sa yoon newu ci. soo waxul ma quitté parti bi. lu nit xalaatul lu métti rek naa ko teg. maître am nga problème nag. li nga doon wax naa problème yaa ngi demaale nag. Ousmane Sonko day seetaan samay vidéo. loolu est-ce que sénégalais xam nañu. wax naa leen ko tey. booy wax ne fan lay def. loolu nekk tey bañ a dugg. déedéet. maître yónnee naa la ñaari kam wax. soxla nga ko. yaa xam. yow de yemal di réglé. Sonko métti na yoon say vidéo mais dalay suturaal. ay nar la. pourtant man na wax dëgg de. wallaahi waxul dëgg dafay fen. tous yoruñu ko. xale bi ma seytaane. kii mooy Ousmane Sonko violé. déedéet loolu mënul ne. ki gën a bëgg jigéen ci àdduna buñ ko taajaloon Adji Sarr du ko siif. mu jeex tàkk. kii nga xam ne amul avant amul arrière. xanaa su ma demoon bay siif sax dama dem seet lu niroog dangeen gu AVC. du n'importe qui la ñuy violé nag. fu ñuy jaayee ay jigéen kenn du fa violé da ngay ñëw fay xéewlu. mu jeex tàkk. Bienvenue chez Sarr & Frères Portable, le bon coin des good matériel high-tech. Oh oui, n'importe quel genre de téléphone portable que vous voulez, ça dépendra de vous. iPhone 6 à 14 Pro Max, yaay choisir. Façon marque Android boo bëgg am na fi. Samsung, Tecno, etc. Accessoire téléphone portable, nee naa la fii la fekk ba. Wuyul ma suñuy xeetu AirPod, câble, wóotu ne la ci Sarr & Frères. ñun daal yéen rek la ñuy topp te yamuñu foofu. Réparation téléphone portable ñoo ci mën fuuf ndax géej ak li ko wër nee na leen vous n'avez plus besoin de vous déplacer pour des matériels technologiques car Sarr & Frères est à votre disposition rien que pour vous servir. Infoline 77 920 39 13 ou le 77 405 36 96 Saint-Louis jama yàlla ak li ko wër. merci. Ah merci. Ferme-moi. On a fait son fermement. C'est tous. merci et à la prochaine. N'oubliez pas de vous abonner.